Samba yaa ni ngaat laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 € donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar Gino Weli mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6000 francs amateur 15000 francs loge 25000 francs annexe loge 75000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh